Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallim taslima. Mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen baalu xaq di leen ziar, di ñaan subhanahu wa taala boole ji jéggal. ñu ngi leen di nuyoo fii ñu leen baaxoo nuyoo fii ci Al Bustaan TV, seen YouTube bi nga xam ne seen tool la, toolu lislaam la, toolu Seexul Xadim. dellusiwaat nañ tey rek ngir wéy ak yéen ci liggéeyu waajtaayu màggal gi ak toolu sëriñ bi ñu nekk saa soo ko suñu digg ak yéen. tey ñu dikk ak yéen ak xasida goo xam ne ba tey dafa aju ci liggéey bi, waaye dafa laal bu baax yoonu géej gi. bu ko defee ñu ànd ko xam ne sëriñ bi bu mu nekkee ci toolu yonent bi alayhi salaatu salaam ci biir géej gi ànd ko nasaraan yi, dafa am ay xasida yu mu doon way di firndeel nekkam ci biir toolu alayhi salaatu salaam, waaye ànd gu mu ànd ak noon yi nga xam ne dañ koy fexeel pour faat bakkanam wala fay ab liggéeyam, te loolu du mën a nekk. dana feeñ ci xasida gi incha allah. mbokk yi ñu jikk ak yéen tey ak xasida ala innani usni, ba tey ci biir yoonu géej gi rek. ci biir xasida bi di ngeen ci gis ne itam ci biir toolu lislaam bi ci géej gi la ko sëriñ bi defee incha allah. mbokk yi kon sëriñ bi wax ne bismillahi rahmaani rahim, ci turu yàlla itam ne samay jëf ak sama ay wax, moom mi am yërmande ju yaatu mu ñeel ku mu sàkk rek ci kaw suuf, waaye amee yërmande joo xam ne dafa am ñu ko jagleel fale ci alaaxira. sallallahu yàlla dooli xewal taala mi aji kawe ala seydina ci suñu sàng woo bu sel boobu muhammad wa alihi ti dolli ko ci ay ñoom wa sahbi ak ni mu àndaloon wa sallim taslima mu dolli mucc gu yaatu. mu ne allahuma yow yàlla ina abda i naka sama ay noon wa abda ak te say noon lañ muy tubaab yi, alqaw nii fil bahri kama alqaw xalilaka fi naar. nee na alqaw nii sànni nañ ma fil bahri ci géej gi, mooy sànni boobu nga dégg tubaab bi di wax sànni woon ko ci biir géej gi, moo xam luñ ko yéegale, moo xam dañ ko puus ci bato bi mu daaru ci biir ndox mi, moo xam dañ nee na daal sànni nañ ma ci biir géej gi kama alqaw xalilaka fi naar, naka la ñuy sànnee woon sa xarit ba di Seydina Ibrahima ci safara sa, noonu la ma tubaab yi sànni waati ci biir géej gi rek sànk ma. waxaatabtaha binnaari yaa kooni bardan wa salaaman, jamono boobee dangaa wax ak Seydina Ibrahima ci alquran ne ko wax safara ne yaa naaru yow safara kooni bardan wa salaaman, safara si seddal guy te mu ànd ak jàmm ak salaam ci Seydina Ibrahima. loolu nga waxante woon ak ala Ibrahima Seydina Ibrahima. fa saarati naaru jannatan lahu alayhi wa ala jamii anbiya wal mursalin asalaatu wasalaam. nee na safara fa saarati naar, safara mujj na jannatan di ajjana di neex lool ci Seydina Ibrahima ak tàngoor ba mu àndaloon yëpp mujj na soppeeku bi mu déggee kaddu su borom addu ne ko safara si seddal ci saa si dafa sedd ànd ak jàmm ba mujj di ajjana di jàmm di salaam di tawfeex ci Seydina Ibrahima. yàlla na nekk ci Seydina Ibrahima ak mboolem yonent yi rek xiwalu su borom bu dolleeku gu ànd ak mucc. mu ne yaa rabbi yow sama borom, yaa rabbi yow sama borom, yaa rabbi yow mi moome, yaa xayyu yaa qayyum yow mi nga xam ne yaa dund te doo faatu, yaa taxaw ci say mbir te kenn du la dimbalee leen. bi xaqi saxar ramadan ci darajey weeru koor allasi bi nga xam ne unzila fi alquran, ci nga wàcce alquranul karim huddan muy ak njub li naasi ñeel nit ñi, wa bayyinaatin di leen leeral minal hudaa lan mooy ak njub, wal furqaan di teqale dëgg ak fen moom alquranul karim. wax bi xaqi zalika al xitaab, maa ngi ñaan ci daraja yi waxante ju sel yooyu nga waxante woon ak Seydina Ibrahima ci yaa naaru kuuni bardan wa salaam saxir lii xaasal bahar. maa ngi ñaan ci waxante boobee maa ngi ci barkeelu def tawasul ci waxante bu sel boobee saxir lii xaasal bahar, di ñaan nga tàggatal ma géej gi ñu ma tubaab yi sànni, wa ahlahu ak ñi nga xam ne mooy ñooñ géej, mboolem luy dund ci biir géej rek ak géej gi, tàggatal ma géej gi waaye tàggatal ma mboolem lu mën a lore ci biir géej rek. wa jami aada i wa aada ak mboolem nga tàggatal ma sama ay noon ak say noon muy nasaraan yi. wa basil muslimin wal muslimat bi liqaa'i wa ru'yati, nen na nga bégal julit ñëpp ak julit ñu jig góor ñëpp ak ñu jigéen ñi
bi liqaa'i ci daje gi mu nar a dajewaat ak man ginnaaw bu ma jógee ci tukki gi wa ru'yati ak gis ma wa sam'iru joo yi ak dégg ne dellu si naa ci Sénégal ila Daaru Salaam wala boog ci daaru sama kër googu sama dëkk boobu di Daaru Salaam wa Touba ak Touba. nen na nga bégal julit ñi ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi suñu déggee ne dellu si waat naa Sénégal rek ci sama dëkk boobu di Touba ak Daaru Salaam nee na nga def mbégte ci mboolem kuy ab julit rek aajilan ci tey ci lu gaaw bilaa masaqatin ci lu àndul ak coono wala tasabbubin te àndul ak ay ŋàññ wala ay yeddeel amin yow yàlla su borom min nii ci man bilaa wala tasabbubin wala loo xam ne du ànd ak coono joo xam ne ci lu dul samay sàkku teef wala may sabab lu len waaye dimbale ma ci loolu rek nga tàggatal ma mboolem ñooñu te nga béggal jullit ñi sama dellusiwaat ci Sénégal amin yaa rabbal alamin yow mi nga xam ne yaay su borom di moom mboolem li nga sàkk maa ngi sàkku nga nangul ma sama ay ñaan bi jaay Seydina Muhammad bi jaahihi ci darajaam moom sallallahu yàlla na dolli xewal taala mi aji kawe alayhi ci moom wasalamatu mu dolli koo musal wajal na nga def haasihil mimiyata fawqa ma katabtu na nga def mimiya bi muy xasida mimiya mooy xasida boo xam ne ay miim lay daanoo ci xab bu mujj bi ay miim loolu mooy mimiya ra'iya ra lay daanoo daaliya daal lay daanoo kon xasida bi mimiya la nee na nga def mimiya bi fawqa ma katabtu wa fawqa ma danantu mbooleem lu ma bind rek ala inna ni usni bi na ko feete kaw te na feete kaw ci lépp lu ma jotu ci lu baax rek ci xasida bi yàlla nga ma may xasida gi feete ko kaw kama huwa aadatu ko maa i fi ma qultu qablaha niki ni nga xam ne yow subhanahu wa taala noonu nga baaxoo ak man ci li ma jëkk a wax ñaan la ci nga nangul ma yëpp nee na maa ngi lay ñaan xasida gi itam nga nangul ma ci te nga teg ko ci mbooleem xeetu miim ya ak xeetu xasida ak lu ma jot ci lu baax wajal xaal lii saadan wa junnatan wa jannatan fi daarayni wajal xaal nanga ko def moom xasida gi zaadan lii muy sama yóbbal jëm ajjana wa junnatan muy pàkk di défense di bouclier booy dox sama digganteeg noon yi wa jannatan di ajjana ci man fi daarayn ci àdduna bi ñu nekk ak alaaxira kon bismillah mu ne alaa inna nii xanaa konte man usni danaa woy ala xayri mun imi ngeen ji joxe xewal moom su borom subhanahu wa taala wala astakide du ma jàmbat min faqdi an ummi ci ñàkk bu ma ñàkk xewal wala ñàkk bu ma ñàkk lenn lil xalki du ma ko jàmbat mbindeef wa man zanna ni koo xam ne daf ma jortoo fi xurbati ci toroxlu gi may toroxlu ci biir toolu alayhi salaatu wasalaam saata zallu lin jàpp ne ku torox laa wala mooy ku war a toroxlu jëm ci ilaa xayri bu xnin jëm ci ku dul ki joxe ko muy subhanahu wa taala waasi in aji yaatu fa huwa qad ami mooy ngeen ji ki ma war a jublu lahoo astaki moom yàlla dong lay jàmbat du fii sama néew doole wa faqri ak sama ñàkk wa xurbati ak sama tumuranke wala arjooti du ma yaakaar wa arjo maa ngi yaakaar rujoo i ma delluwaat Sénégal aajalan ci lu gaaw xayra mun emi ma yóbbaale xéwal yu bari ci jële ko ci géej gi delloo ko Sénégal sa kawtu dinaa jàmbat laxoo moom ñeel yàlla aji sun ak lot gu ma lot ci samay mbir fa aska nangu na samay njàmbat wa kaana lii te nekkal na ma bi ma faaq danni ci loo xam ne kawe na sama njort foofu moom yàlla akramu mukrimi moo gën a tedd kuy tedd naxaa jublu na jaani bi jëm ci samay wal man xarrahum ñoo xam ne war na leen kufruhum seenug weddi bii jóge ci moom subhanahu wa taala xamaani feggal na fa anhum xamaani feggal na ma ñooñee taari dan dàqal ma leen kulla mujrimi bépp tooñkat lahu sukru min nii sama cant ñeel na ko moom su borom subhanahu wa taala raajiyan may aji yaakaar min xu jóge ci moom mat la bii la ma doon sàkku lépp mu nangul ma ko bilaa kulfatin ci lu ànd ak misère min nii ci man waqad zaala maxrami samay gàllankoor adduna ak samay naqar jeex na la in xarra nii bu fekkee war na ma man xarraw zannu ñi nga xam ne seen jot war na leen bu fekkee ñu ngi may jéem a wor xaasidan ci kiñaan
fa maa xarran nii buñ ma waree moom tubaab yi itam ngir kiñaan fa maa xarran nii moom de waruma man xaada nii bi takarrumi ka nga xam ne saa su ne mu ngi may woomatal ay teraanga di ko teg sama loxo muy suñu borom subhanahu wa taala mu ne fa man yulqi nii fil bahri koo xam ne yaa ngi ma sànni ci biir géej lil jox li ngir bañeel ngir iñaan zaqilan ngay barmug noonu ma ak bañ ma rek tax nga sànni ma ci biir géej mi ngir sànk ma faqad jaani fil bahri joodul mukarrimu faqad jaani dikkal na ma ci biir géej waqad jaani dikkal na ma fil bahri ci biir géej joodul mukarrimu yàlla mi nga xam ne mooy boromuk tedd moo joxe teraanga ñëw dikkal na ma ci biir géej xet li ma wa man saahu koo xam ne da koo naqari kaw nii ci ne man abidan li mawlaaya yàlla rek laay jaamu wa kaw ni ak ci ne man xadiman li safi il muqaddami liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa nee na koo xam ne nekk gi ma nekk jaamu bi yàlla di ko jaamu moom dong di ko weetal ak itam ne liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne rek loolu moo la naqari fa innahu naka kookee laxoo dina ko ñeel fil barri ci jéeri wal bahri fa inni naka man abidun ab jaamam laa moom dong laay jaamu laxoo di ko ñeel fil barri ci jéeri wal bahri ak géej moom dong laay jaamu moom subhanahu wa taala xadimun li mun jin di liggéeykatu ki nga xam ne mooy musle mooy xetle min dawaa ita naddumi ak ci lépp loo xam ne dafay jural nit ki rëccu yonent bi moo ci mën a musle nee na jaamu bi yàlla laa di liggéeykatu kooku nga xam ne mooy musle ci lépp luy indi rëccu wa man sadda anni koo xam ne danga may gàllankoor ngir di ma xañ teraangay àdduna ak jàpp ne damay xëccoo nguur nga may gàllankoor nee na ku def loolu itam fal mawaahibu aqbalat min alwaasi il muxni yàlla mi nga xam ne mooy aji yaatu mooy yore koomu àdduna ak alaaxira mang na lépp luy xeetu may mu jublu ma di ma ko jox bu fekkee danga may gàllankoor di ma xiise di ma xañ di ma soxore di ma soxlu ngir xañ ma teraangay àdduna yàlla su borom mang na ay may yoo xam ne kenn xamul lu mu toll ndax mooy mayaakoon bi mooy aji yaatu jox ma ko alxafiisul muqaddamu moom mi nga xam ne mooy aji watu te mooy jiital ku raw moo la teg ci kanam wa man yulqi nii koo xam ne sànni na ma fil bahri ci biir géej raw man li xurbati ngir di sàkku sama toroxte fa lii min illaahi raw du fi kulli ay lami nee na dikkal na ma yàlla subhanahu wa taala jox na ma ak tàggatu mboolem koo xam ne dangaa feteerlu dangaa dañaaral woon ginnaaw santaane yàlla yi li rabbil tijaa yi ci yàlla dong laay weeru fi hudóori wa xaybati ci bi ma nekkee ci fii ci Tuubaa ak Daaru Salaam ak bi ma nekkee ci biir géej ci yàlla dong laay weeru wa bil Mustafa asko laxoo ni ma sullami du ma jàmbat mukk len ku ludul ci yàlla jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ma sullami kooku mooy sama esel bu baax bi may jaar mooy sama kerkeraan bi may jaar boobu dem ci subhanahu wa taala alayhi yàlla nekk ci moom salaatullahi xewalu sumuram bu dolleeku suma salaamihi topp nag jàmmam bi alin ànd ak ay ñoñam laxoo yi mu àndaloon laxoo ay ñoñam laxoo ñeel ko wasa bi ak ña mu àndaloon ma ko li muslimin ak bépp julit ilaahi yow yàlla sama boroom ala xayril baraya addim na nga saxal ala xayril baraya ci ngeen ji ku ñu bind muhammad lan ngay saxal ci moom sarmad aska salaatin wa sallimi ngeen jaa xewal bu dolleeku ak mucc sarmadan faw maal aalite nga dolli ko ci ay ñoñam wal ashaabi ak ñoom mu àndaloon turan ñoom ñëpp warut dani nag ma delloo sari an ci lu gaaw maa ngi lay ñaan nga delloo ma ci lu gaaw ila Tuuba jëme ma Tuuba ga ma jóge woon waxut nii nag ma aar wa allimi nag ma xamal lu kenn xamul ilaahi yow yàlla aleya war na ci man a daxara diiru jamono kaw ni xadima xoo ma sax ci liggéey yonent bi alayhi salaatu salaam loolu mooy li war ci man wa kaw ni ak man nekk xadimal aayi may liggéeyal alquran may liggéey ci alquran di ko yeesalaat ci xolu jaam ñi di ko biral di ko yëkkati di ko sàmm kon yàlla sumurom maa ngi lay ñaan subhanahu wa taala allimi wa fahimi
nang ma xamal alquran nang ma dégloo maanaay alquran ak secret ya ilahi yow yàlla abxi maa ngi sakku minal wahaabi ci moom mi mayaakoon moom subhanahu wa taala tabaxuran may aji géeju wa kasfan aku wuññil ma kiiraay yi wa ilhaaman nang ma yënkeewal xam-xam yu kenn xamul fa liksif nang ma wuññil kiiraay yi baare diggante jaam bi ak sunu Boroom subhanahu wa taala wa alximi nang ma xamal nang ma yënkeewal xam-xam yu laqatu yoo xam ne keneen mënu cee jot ku dul yow tawajjahtu jublu naa lil fataaxi jëm ci yàlla mi ubbi ab xii maa ngi sàkku futuuxahu mu ubbi ma wa arjo maa ngi yaakaar fu yoo dan ay bëbbu leer min huy jóge ci moom wal faydu bëbb yooyee yan xami nandal ma ba feesal sama xol ak leer di ma gindi ci sunu Boroom subhanahu wa taala raditu maa ngi gërëm lu anil qaxaari ci moom mi notaakoon moom subhanahu wa taala israada lil ida ngir tàggatal na ma noon yi xariban may aji tumb ranki ci biir géej gi ngir moom faridan may weet man kese anduma ak kenn indahum ci biir noon yi ayya mubhami ci bépp kumpa boo xam ne jéemuma sàkku kañ la ak fan la ak naka la ñoom itam li ñuy def ñu koy def ci kumpa rek ndax jàpp li ñuy jàpp ak li ma tax a jóg bokkul sa ordihi dinaa gërëm lu ko moom subhanahu wa taala bil qur'ani ci alquran shukran lahu ma sant ko lool moom yàlla subhanahu wa taala bihi ci alquran ala an ummi ci xéwal yi ma defal dinaa ko sant bil xalbi ci sama xol wal jismi ak sama yaram wal fammi ak tudd cant googee di ko biral ci kaw wa ama bi ni'mati rabbika fa haddis aliya war na ci man laxoo ñeel ko moom subhanahu wa taala idmaana maxtaara lii huddan sax ci li nga xam ne moom la ma tànnal ci ak njub ne ma awal fii li war ci man mooy ma sax ci loolee di ko jaamu wa urdihi dinaa ko gërëmlu bil ayaati ci alquranul karim ci ayay alquran yi isir na max na mi ngir alquran mujj na di sama koom di sama ndamb bi nga xam ne ci laay tëdde àdduna ak alaxira su ko warigoon sama cant wa ridwaani ak sama ngërëm wa hamdi ak sama cant goo xam ne dama koy tudd fas ko ci xol li naafi in ñeel yàlla sunu Boroom mi nga xam ne moo yori njëriñ ataani dikke na ma bi qur'anin azimin ci téere alquran bu mag boobee di téere bu mag boobu nga xam ne mooy alquranul karim jox na ma ko mu azimi muy téere bu ñu màggal wal kanzu mooy trésor moom alquran wa nuuru mooy leeru adduna ak alaxira wal mubiin wa nuurul mubiinu mooy leer bu biir boo xam ne mooy leeral lëndëmu gox yi lëndëmu xollu jaam yi mooy lëndëmal mooy leeral lépp lu waral lëndëm lépp lu lëndëmoon allasi la nga xam ne anin naari wal a'daa'i wal aari naxtami leeram boobu nga xam ne moo may gindi walif safara mooy gindi képp walif safara moo may gindi sama diggante sama ay noon te moo may musal itam ci gàcce àdduna ak alaxira kitaabun téere la boo xam ne azizun bu tedd la min azizin jóge ci ku tedd ata bihi azizun indi na ko moom alquran ku tedd moo ko indaale mooy yonent bi alayhi salaatu salaam aminun du ki ñu woolu lil azizi ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala al mutammimi ka nga xam ne mooy matal mbir ya kitaabun téere la boo xam ne karimun bu tedd la min karimin jóge ci ku tedd mukarrimi kay teralaate li abdin karimin jëm ci jaam bu sell bu tedd boo xam ne mun xisin si taraxumi mooy xet li mboolem ku nekk ci ay jafe-jafe waaye borom yërmande la moom alayhi salaatu wasalaam gon mbokki julit yi mbokki taalibi ala inna ni usni mu ngi noonu ñu ngi sàkku ñu topp seen bii de Al Bustaan
vidéo bi ci topp ñu eggal li nga xam ne mooy xasida bi insha allah